waaw tukki man pour man damay wax ne amul benn jeune bu nekk Sénégal wala particulièrement en Afrique sax mën nga wax ñu naan tukki mu wax bugul tukki parce que si les conditions sont réunies amul benn jeune bu nekk Sénégal wala en Afrique bu bugul tukki faut se dire la vérité parce que les conditions en Afrique kenn ku nekk xam na ni satisfaire jeunes yi boo amee liggéey aussi sa liggéey demewul noonu liggéey bi taxul ñuy wax donc fii dafa metti donc ku ci am possibilité pour dem sans aucun problème jaar ci ndox mi wala ngay jaar ci désert bi wala yooyu am ay papier normal dem mais tant mieux ñëpp a bëgg a dem fii ku la ko wax ak ku la ko waxul ñëpp a bëgg a dem sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. maa ngi fay. ginnaaw bi ñu la nuyoo tur bi ak sant bi. man maa ngi tudd Mouhamadou Lamine Sagna. Mouhamadou Lamine Sagna tey ñuy waxtaanee thème bi nga xamante ne moo di le retour des émigrés. voilà léegi ñu gis ne xale yi bëri ñu ngi fii tey seen xel dafay nekk ci dem tukki daani seen doole est-ce que yow idée boobu mu ngi sa bopp. waaw foofu naa ci quelques xale yi nga xamante ni idée immigration mu ngi seen bopp. waaw parce que bëri na ay raisons aussi. waaw boo xalaatee la famille. ak parcours bi nga xamante ne def nga ko ci études yi nga passé 13 ans école jóge fa dem université def fa 3 ans wala 4 ans am sa licence ba tey mënoo am sax benn stage bu dëgër bi nga xamante ne mën nañ ci am benn rémunération bu xaw a am solo wala nga am ci liggéey donc yii nii boo ko xalaatee en plus nga nekk benn soutien de famille papa yaakaar ci yow yaay yaakaar ci yow donc immigration rek moom mu fi mujj sa après. voilà macha allah léegi yow kon bi nga dégg bu baax tukki moom sa xel léegi lan moo tax ba tey mun na doo dem par manque de moyen la am lan ngay xaar ko tukki. waaw loolu ci la bokk manque de moyen boobu noonu nga souligner ci la bokk mën naa ne moom mooy le problème majeur bi nga xamante ni man ak ñu bari ñu mel ni man loolu moo ñu fi téye procédure aussi métti na ak yi nga xamante ne offre yu bari bari ñu ngi koy dégg mais fii ci bari ay arnaque lay am dañ lay arnaqué daal di lekk sa xaalis donc souvent noonu lay demee après da ngay mujj obligé. toog bon di xaar le bon moment comme niñ koy waxee. léegi yow tey boo gisoon opportunité boo xamante ne dina permettre nga dem lu ci mel ni demul gaal est-ce que di nga dem. bon demu gaal loolu musuma ko apprécier vraiment donte nekk gis naa ni réew mi métti na trop man gis naa ni la meilleure solution pour jeunes yi nga xamante ni sama situation lañ nekk moom mooy ñu génn dem lijjanti ko fee ñëwaat waaw pas pour dem toog fa mais dem ñëwaat mais yoonu gaal moom. je l'ai jamais apprécié vraiment en plus man sama papa dafa gaañu sama yaay rek laa fi dese donc nga dem bon njàkkaare boobu noonu tamit nekkaat ci pauvreté bi nga xam ne moom lay dund mu ñëw yokkaat ci dafay mujj métti voilà moo tax ñoo ngi essayé di xaar le bon moment rek waaw incha allah. lan moo tax fii ci Sénégal tant que demandé nga jiitu rek peut-être extérieur rek jeunes yi nga considéré. effectivement loolu moom li nga wax dëgg bu leer naññ la des fois sax. suñuy professeurs yi ñuy jàngal dañu koy wax danaan leen si vous avez la possibilité génn leen dëkk bi parce que ñi nga xam ne génn nañ ñoom la ñuy gën a jox dayoo ñi nga xam ne génn nañ jàng si extérieur ñoom la ñuy gën a dox te pourtant de ñi ñuy formé ñooñu suñu ñëwaatee ñoo ñuy formé ñëw mais tant que génnoo c'est-à-dire Sénégal dañoo am benn façon complexe si ki nga xam ne dafa dem jàngee ji extérieur te léegi àdduna dafa ubbeeku ñu ngi si mondialisation léegi xam-xam yi dara wuteet ku nekk France ku nekk Sénégal ku nekk Belgique ku nekk Argentine ñëpp ku nekk fi nga toog soo defee li la war mën nga fa jàng ba tekki si dëkk bi am na ay doomu réew yi nga xam ne tey ay kilifa lañ si dëkk bi te si réew mi lañ tekkee si lañ jàngee si lañ amee seen nijaay si yëpp waaye loolu nag war nañ ko même su fekkee ne sax poste demandé nga ko tey fii nii am keneen nga dugal sa diplôme yow mi nga xam ne produit Sénégal nga moo la formé moo xam université la moo xam ban école moo la formé école de formation formé na ba mu pare tey soo dugalee sa diplôme pour benn poste maanaam tey keneen ki nga xam ne tey France la jànge ñëw dem France jàngi fa kooku su ngeen doon compétir dañuy préférer moom jël poste bi jox ko kooku ndax extérieur la jàngee te pourtant dañoo war a dooleel suñu jàng dëkk dañoo war a dooleel lépp li nga xam ne dañ koy jéegaane ji su fekkee ne am na fi ñu jël d'abord li nga xam ne moom la ñu am parce que Senghor da doon wax ouverture et enracinement da ngay enraciné d'abord lépp li nga xam ne sa acquis la yow am nga ko
nga jëriñoo ko d'abord balaa nga am li nga amul nag ngay war a wàlliyaan mais li nga am ba pare pour man loolu nga war a jàpp conserver ko de telle sorte que ne voilà leneen lu ñëw daf si ñëw doolee ko mais yow da ngay parce que doomu réew mu nga waxoon sànq rek doomu réew mooy tabax réew donc war nañ dooleel suñu réew gën a jox gëdd ki nga xam ne si réew mi la jàngee parce que loolu day tax ne suñu enseignement tamit day gën a am doole parce que fekkee da ngaa dooleel ki nga xam ne si réew mi la jàngee ñi dañuy am si dëkk di jàng si réew mi di gën a des si réew mi parce que sinon loolu mooy indi après fuite de cerveau yi parce que ñëpp dañuy ñëw ne xaaral ñu dem jéggi parce que ñee génn ñëw la ñuy gën a jox te des fois amaana ñu génn xam-xam bu seen xam-xam bu baax bu bëri yu tee leen foofu yooyu mooy waral léegi fuite de cerveau yi borom xam-xam yu bëri léegi ñaax nañ leen parce que loolu la dañuy dem tenter aventure gis nga foofu conditions yi moo gën a baax ñu dem toog alors que tey soo propulsé say doomu dëkk jàngee fii génnul fii foofu wallaahi lu mu yàgg-yàgg du mu sa génn dëkk bi ndax fii lay toog parce que wërsëgam yëpp fii la ko fekk loolu tukki dafa am waxtu bi jiitu nag mooy waxtu sunu borom ndax sunu borom moom mooy dogal kan moo war a tukki ku war a tukki ak kañ nga war a tukki loolu moom defe naa mbir la boo xam ne ci moom la nekk ñaareel bi nee nañ yàlla bay sa tool mooy maanaam yow mi nga xam te ni yaa bëgg a tukki da nga koy sabablu créer condition maanaam anam yi tax tey nga war a mën a tukki loolu nag bu ñu ko waxee mooy sama xel dem ci maanaam tukki donc ci xel nu mu ko nangoo maanaam nga dugg ci roppalaan jóge sa réew tàggu say mbokk ci jàmm doo am benn fitna nga dem tukki ca dëkk ba fekk waa dëkk ba ci jàmm ñu dalal la ci jàmm nga nekk fa nekk ci seen biir liggéey tax laa jóg ngay liggéey loo am yónnee sa kër wala loo am jël dem yóbbu sa njaboot yéen seddoo wala yóbbu sa réew ngir mën a jariñ sa réew ndax defe naa looloo tax a jóg nag boobu tukki li nga xam ne moom laay tukki immigration légale man loolu laa jàpp man liggéey ci ay kayitu leer nañ nga jël ci roppalaan dem ñëwaat fekk say mbokk ci jàmm loo am boo ñëwee bokk ak ñoom muy lu bari muy lu tuuti loolu nag moom mooy immigration légale léegi nag loolu mooy li ma jot a wax ci sànq mooy léegi nan ngay tukkee li tax nga war a tukki nag mooy les raisons pour lesquelles nit ki di dem bitim réew ndax defe naa boo bàyyee sa réew nga dem ci beneen réew du ñàkk ne sa réew xëy na daa amul la nga bëgg waaye xëy na jàpp nga ne fële nga ko gën a yaakaare àdduna lépp yaakaar la espoir yaakaar googu moo waral day nga jóge sa réew dem foofu noonu jàpp ne xëy na am na loo xam te ne di nga ko fa fekk te moo gën la nga bàyyi sa réew kon nag loolu bu dee loolu la nga yaakaar googu rek jar naa tukki boo tukkee defe naa li gën mooy boo amee as tuut nga delluwaat ci sa njaboot daw tuuti waaye nag gis nañ seet nañ ne jamono ji moom daanaka tukki xaw na gàllankoor tuuti tukki xaw na métti ñëpp bëgg nañ tukki waaye ñëpp mënuñoo tukki ndax comme li ñuy tubaab di faral di wax rek dafa am lu ñu naan immigration choisie maanaam ñi tubaab yi ñaay dem seen dëkk léegi ñoom ñoo leen di tànn diw ak diw laa soxla mu ñëw sama réew ndax diw moom moo indil la nga xamante ni moom moo tumuraanke sama réew la nga xamante ni sama réew moom la manqué boo demee réew mel États-Unis dañ naan la what can you bring for the country maanaam su ma koy tekk ci olof mooy lan nga mën a indi réew mi yow boo ne man tailleur laa ñu ne la waaw léegi nag jox la ay tissu nga léegi ñaw ko loo mën a ñaw nga mën naa ñaw caaya wala mën naa ñaw ñetti abdu ñu jox la na la ñawal boo ñaawee lu baax ñu xam ne yow mi kat lii nga fi jot a def nii réew mi soxla na ko kon nag gàcce ngaalama yow mën ngaa dalal jàmm bu dee jàngalekat nga tamit dinañ naan la yow ginnaaw jàngalekat nga te ay tuut tànk ngay jàngal dañ la yóbbu fenn essayé la laamati loo xool ba xam yow lan nga indi ba xam mën ngaa jëriñ seen bu dee jàpp nañu aussi tamit loolu nga indi doy na leen ñu jël la foofu loolu daal mooy li nga xamante ni maanaam daal immigration choisie li nga xam ne tubaab moom la ñuy def ci réew bi ma xam bu mel ni France ak États-Unis nga xam ne ñoom réew na ëpp doole ci àdduna bi ci lañ bokk loolu moom la ñuy def immigration. ne tam bi di immigration. ñu gis ni ndaw yu bëri ñu ngi précipité ngir dem extérieur daal di fa seen doole. alors que yow tel n'est pas le cas ñoo ngi la fekk fii sa atelier nga fii daan sa doole wala ñu bëggoon da nga wax ni est-ce que sa xel mu ngi ci tukki. waaw ndaw loo gis rek ci jamono surtout ci jamono ji métti ji loo gis rek xelam mu ngi ci tukki mais maanaam man de gars yi conditions yi ñuy tukkee man taxuma bëgg a tukki man xëy dem jël mbëkk meeg yooyu noonu ak di précipiter sa life moom ne ci benn affaire di ci yëngu ba yàlla def li gën daa gën a wóor. léegi yow ban conseil ngay jox ñi nga xamante ne dañuy jaar ci gaal yi ngir yàkkamte tukki. man dara jaraloo ma jaar ci gaal man loolu damaa yaakaar ne man ñàkk gëm yàlla la wala soit di mooy li ma la wax rek di taxañ sa li la yàlla war a mën a jox ndax boo toogee fii man du ma déggee ñu naan dajale naa 700 millions dajale naa 1 million di ko duggee gaal loolu damaa yaakaar dañoo dof
parce que ku dem ba dajale 700,000 boo toogee fii xuslu réew mi métti na mais boo xusloo fii war a mën a fi balaa di yoon nga liggéeyaat yeneen 700,000 évoluer ci li ngay liggéey moo gën de man de noonu laa ko gisee man de bu ma yoroon xaalis bi wax taal du ma génn dëkk bi. mais Sénégalais yi rek même en Afrique dañuy wax sax pays su développé yëpp jeune boo ci interrogé day am rêve dem en Europe pour réussir parce que réussir bi foofu lañu gën a yaakaare c'est que peut-être que en Afrique am na ay jeunes yu fiy liggéey ay xale yu fiy liggéey di réussir avec seen propre moyen mais loolu peut-être c'est pas xaw a rare quoi bariwul comme daal mais mën nga réussir fii comme mën nga réussir en Europe mais seulement nit ñi foofu lañ ko gën a yaakaare rek moo tax ñu yaakaar ni foofu la quoi. mais ba tey yaakaaroo ni rek tey li ngay dajale di ko dem tukki jee ndax boo ko dajale woon investir ko fii si sa dëkk nga yaakaar ni mënoo cee tedd tamit ba tëral si say waajur. waaw war na mën a nekk mais loo gis rek jàngat la xam nga tey bu fekkente ne petites et moyennes entreprises yi nga xamante ne ñoo ngi fii ci réew mi ay doomu réew mi moom ko ñu leen ñuy dagg taxe wala impôt yu méttee ba mujj bi ñoom dañuy mujj tombé dans ci faillir alors que yeneen entreprise yi nga xamante ne c'est occidental ñu ngi fii nii di développé wu donc yow bu fekkee da ngay xalaat sa 300,000 wala sa benn 500,000 bi nga am nga bëgg ko investir dans le pays donc boo xalaatee ñoon rek daf lay gën a jox envie nga bàyyi loolu noonu pour mën a dem ba am dëgër laay bu gën a taxaw nga mën ñëwaat voilà. donc son rek balaa ñëw tëj laaj la rek lan ngay ñaax ñi nga xamante ne dañoo tukki nekkee fa ñu leen ñeexi di ñoo investir dara si seen dëkk ba xëy ñëpp si duñu xam fan la ñuy war a nekk daal la ñu war a def. waaw loolu moo tudd rater sa vocation te nit da nga war a am benn objectif ci sa vie waaw da nga war a am objectif ci sa vie bëgg naa tukki def nga le tout ba dem tukki voilà boo demee li la fa tax a dem na nekk lu am fulla lu am fayda fekk nga am ci caractère aussi caractère mooy fii laa bëgg a dem fii laa bëgg a yegg lépp li nga xamante ne obstacle la contrainte lu lay tere yegg foofu noonu nga mettre ko à l'écart liggéey sa liggéey gëm sa bopp am sa fulla am sa fayda gëm ni yow Sénégalais nga te borom karo bu ñu ñàkk dara loo fa mënti am nga dellu sa réew mu gaaw parce que le Sénégal a besoin de nous waaw suñu réew daf ñoo soxla ñu nekk ci kaw ils font tout ce qu'ils veulent ñun le pays a besoin de nous donc ku ci xas a tukki loo mënti am nga la waaye nga dellu si xam ne que le pays voilà a besoin de toi. képp ku ci nekk la nga xëy war koo am da nga koy am moo xam nga ne bitim réew moo xam nga ne ci réew luy sa wërsëg rek ngay lekk kane bitim réew lam fay am looloy wërsëgam kane fii ci réew mi lam fi am looloy wërsëgam sunu borom moom gémmiñ gi defe naa gu mu xar gu ne dana am lu mu ca dugal. macha allah suñu kàddu yi rafet na si bi lay laaj lan ngay tàggatoo ak moo fay. waa sant yàlla alhamdulilah di wax rek mais di encourager jeunesse bi encore leen metti na mais nañu jàpp te xam ne réew mooy lépp te doomi réew mooy tabax réew ku nekk sa réew nga am ñu sañoon tey soo màggee teral say waajur waaye des fois dañuy yàqam trop ñun jeunes yi jaral nañu loolu nga dajale ba mu jaral la tey moo xam immigration clandestine nga def amaana tey soo si commencé woon projet ndànk avec le temps mën nga si jëriñoo mais tamit yàqamti bi si wër bi si jeunesse bi tamit nga ko wàññi ñu jàppale suñu bopp concentré wu fas jom ay toogaay yu bëri tag na ataay yu bëri fas jom nangoo jàng ñuy liggéey nangoo liggéey ñuy jaay nangoo jàng ba mën a bénéficier wu lépp nekk si dëkk bi donc je lance un appel daal si loolu côté boobu laa jëmee dafa am état moo xam jeunesse bi yëpp di jàppalante def tout ba lépp li nga xam ne mooy doomu réew mën ko mooy doole mën ko def tout ba nga xam ne nekk dans les bonnes conditions pour ñu ñëpp mën si mën jëriñoo. waaw di leen sant di leen gërëm di wax ni ñuy seetaan télé bi big di leen ba nekk si Argentine vraiment ay jàmbaar ñoo fa ne ay xale yu sawar yu mën xam seen liggéey macha allah daal.